فايل مجنون وجاد ويدنا بثغر ساخ الدم لمن أتانا بما فرود وما صنعنا Juillet 1961. La gare de Dakar connaît son maximum d'animation. C'est le grand départ pour le pèlerinage annuel au Magal de Touba. Une véritable allégresse se lit sur tous les visages. Les départs se font aussi bien par rail que par la route. Avec les tiraillements d'estomac. Le corps est également de la tête, car après tout, c'est aussi des vacances avant le recueillement de grand jour. Et toute cette joie est rythmée par la terreur du Kamsat. affectés aux pèlerins, témoin d'utilité de la manifestation. Et pourtant, nous sommes en hivernage, saison des pluies, peu propice au voyage. Voici l'arrivée à Touba. Face à l'immense mosquée. La population plusieurs fois déduite.
فروج وما صنعنا قد باغ ما صنعنا يلا يا خير مفاز من كمال أنا في قادر برد ربيتنا وجعلني بهذه من مال وقبل الفساد على الواد وسنانا وقبل الفساد على الواد وسنانا جانا من كما بنانا يا رحمن يا من قصنا فصل بتسليم الله غير من ربى يا الله يا رحمن فؤادي وأقنعني وأكرم بربا يا رحمن لا يا من خلقنا Avec le lever du soleil, commence la journée religieuse, but de ce pèlerinage. Se laisser à l'attitude digne et sereine, penché sur un livre de prière, c'est le calife, vénéré à l'égard d'un Dieu et dont les rares sorties suscitent des enthousiasmes qui viennent du prodige. Durant toute cette journée, les fidèles, par une chaleur torride, vont se rendre en deux interminables, les hommes d'un côté et les femmes de l'autre, auprès du chef suprême pour donner leur rôle et recevoir sa bénédiction.
avait prévu permettent de prendre patience. On est heureux. On se balance avec le bruit. Puis, c'est la visite aux différents chefs de la confrérie. Et les fidèles se prosternent humblement en signe de respect avant de déposer leur rôle. Celles-ci servent depuis un temps lointain à l'édification de la mosquée, l'une des plus grandes de la Seine-Noire. Enfin, c'est la visite au tombeau de Cheikh Ahmadou Bamba, situé au cœur de la mosquée et qui constitue une des raisons d'être de celle-ci. Là aussi, les cœurs sont interminables.
catégories d'hommes et de femmes, les Baïfal, se dirigent vers Touba afin de porter en hommage aux familles un témoignage de leur personne, du bois destiné à la préparation du banquet de clôture du pèlerinage. Puis, c'est l'arrivée des bouchers et de leurs bêtes. Et toujours et partout, la joie. li tax mu woo leen wu leen wut dara ci wut dara wooye wu leen di wut dara ci dara kon naa ko sàkkal waxtu kon ne bu fekkoonte ni da leen di wooye di wut dara ci dara kon dina sàkkal waxtu barab bii ne kon du nit ba nawet mu def ko da leen di woo ngir topp ndigalu sëñ Tuubaa ak di leen won na mu toll na ndigal li toll woon ci moom ni ngeen dikkee nag neex na ma lool dégg naa ci ni ngeen dikkee nag neex na ko lool moom sëriñ bi dégg na ci mi ngi leen di gërëmal sëñ bi bu baax a baax mooy ni ngeen def ndax la ko sëñ Tuubaa santoon mooy li ngeen def da ko santaane woon nag da koo santaane woon nag booba mi ngi fi di ko doxal booba mi ngi fi di ko doxal doxal na ko diir bu gàtt doxal na ko diir bu gàtt yàlla te mu dikk fii yàlla te mu dikk ci barab bu tedd bii sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne ginnaaw moo fi nekkoon itam sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne ginnaaw moo fi nekk notam doon na ko doxal doon na ko doxal waaye mu yàggul moom itam yàggul man mi nga xam ne maa fi nekk léegi nag man mii nga xam ne maa fi nekk léegi nag koo xam ne ngottuma damaa def koo xam ne kii ngottuma bëgg naa rek mu yaatu yaatu goo xam ne mu yaatu goo xam ni la mu ci bëggoon la ci sëñ Tuubaa bëggoon lépp mu am ko ci mu am ko ci la mu ci dëlee itam la mu ci dëlee itam ñëpp am ko ñëpp am ko ndax bu ma sañoon lu baax laay am lu baax laay am maa ñëpp te bokk ko ñëpp te bokk ko ñëpp bis bii nga xam ne moo tax bis bii nga xam ne sëñ bi da koo santaane sëñ Tuubaa da koo santaane muy sunu bis ñëpp di ko fekk ci dama bëgg ñëpp di ko fekke ci ko defee bu ko defee lanu ci yaakaar ci moom lanu ci yaakaar ci moom te mu bëggal nu ko moom itam mu bëggal nu ko daana ko am na mu ko bëggee ci noonu dinañu ko am na mu ko bëggee ci noonu dama bëgg daal bi nga xamee ni waa penku gële dañu fay daje ji te tax ñu mën faa daje te lu tax ñu mën faa daje moom jàmm ci kaw jàmm dañu am kiiraay ma bëgg sow bi itam ma bëgg sow bi itam mel ni penku boobale ci kaw kiiraay li ñu am da leen di woo ngir topp ndigalu sëñ Tuubaa ak di leen won na mu toll na ndigal li toll woon ci moom ni ngeen dikkee nag neex na ma lool dégg naa ci ni ngeen dikkee nag neex na ko lool moom sëriñ bi dégg na ci sëñ bi bu baax a baax mi ngi leen di gërëmal sëñ bi bu baax a baax mooy ni ngeen def ndax la ko sëñ Tuubaa santoon mooy li ngeen def da ko santaane woon nag da koo santaane woon nag booba mi ngi fi di ko doxal booba mi ngi fi di ko doxal doxal na ko diir bu gàtt doxal na ko diir bu gàtt yàlla te mu dikk fii yàlla te mu dikk ci barab bu tedd bii sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne ginnaaw moo fi nekk notam doon na ko doxal doon na ko doxal waaye mu yàggul moom itam yàggul
man mii nga xam ne maa fi nekk léegi nag koo xam ne ngotuma damaa def koo xam ne kii ngottuma bëgg naa rek mu yaatu yaatu goo xam ne mu yaatu goo xam ni la mu ci bëggoon la ci sëñ Tuubaa bëggoon lépp mu am ko ci mu am ko ci la mu ci dëlee itam la mu ci dëlee itam ñëpp am ko ndax bu ma sañoon lu baax laay am man ñëpp te bokk ko ñëpp moo tax bis bii nga xam ne sëñ Tuubaa da koo santaane muy sunu bis ñëpp di ko fekke ci dama bëgg ñëpp di ko fekke ci bu ko defee lanu ci yaakaar ci moom te mu bëggal nu ko moom itam mu bëggal nu ko daana ko am na mu ko bëggee ci noonu dinañu ko am na mu ko bëggee ci noonu dama bëgg daal bi nga xamee ni waa penku gële dañu fay daje ji te lu tax ñu mën faa daje te lu tax ñu mën faa daje foofu jàmm ci kaw jàmm dañu am kiiraay ma bëgg sow bi itam mel ni penku boobale ci kaw kiiraay li ñu am أنت الإله الذي دوني وترفع ما خسيت وبلدت بك ميايا يا لك سماء ولا رادي ولا ما إني أزال كل ودولة مزايا يا القرآن والملوك كذات بهم ليردهم خلوله يا loolu nag moo doonoon màggalu Touba 1961 muy image yu doy kéemaan yu am solo ñu fàttaliku bu baax jëmm ju tedd ji di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moom Cheikhul Khadim ñaan sunu borom dooli yokk leeram taas ñu ci barkeem bu baax a baax di ko ñaanal njabootu Cheikhul Khadim yam fa fekk ak ñak fa fekk ñëpp ba tey nag kon ngir fàttaliku Cheikh Mouhamadou Fadal ci weer wu tedd wi nga xam ni moom la ñu nekk muy weeram di weeru jullit yëpp di rajab ñu indil leen nag waxtaan woo xam ni defoon nag ci li sababoon sëriñ bi seq ak tubaab bi buñ ci jógee itam daan leen indil beneen jataay boo xam ne da ko seqoon ak ay journaliste français buñ ca jógee indil leen itam ay waxtaan yoo xam ne defoon nag ci jumaa Touba kon ñu déglu sëñ Fallou. nangami at fekk na booba nekk na si ay teew boobu dafa bëgg a dem rek lii ci ku jàmm borom Jolof nag mu dem fa foofu ci bari boobu yi am na fa ñeenti weer la fa am képp laajte ñu dem tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu gis ko fa fekk na moom boobu loolu na siiw jëm daal moom la siiw ni jëm nga amul benn siiw seen sabab lu muy wax yi day jaxase kat rek di leen si moom tubaab bi ñu ko jaxase wan ko ne ko kee doo leen jëm waaye foofee ci kaw jëm si dafa bëgg a xeex yow rek moo tax ñi ko jëkkoon defal fekk na moom dem rek la bëgg sama kanam la lépp ne maa ngi teew dara mu fu mu ca toog na fa ba am bis ku ñuy wax ma du ñëw fa fekk dig boobu yi moo tax mu dikk fekk déggu doole ji yóbbu foofee ak mbooloo mu ko yóbbu maanaam li nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka way ci Jasaw Sakko ak ñu ne dañu fay denc bal ak i fital. waaw loolu foofu la rek. waaw waaye nag mu abdu nag fekk boobu mu ñëw benn sérif yi booba ci ñu tàmbali ko ci moom. waaw. ñu bon daal naa ko seet kon dañoo seet ko ci ñoom wax ma lu fa nekk dem dikk dalaat bis bu mu ñëwee fekk na mu sambala bi boobu mu bëgg ba Jolof ñu financier ma bu financier waaw ci suba waaw sambala bi bàyyi ko ca Jolof ànd ak Jolof yëpp ak xale yi waaw xam nga buur bu jógee waaw ñu la yu bari bari ànd ak gàngooram waaw ak ci fas ñaari góor ak bu ne waaw lépp naa jàppaloo mën ma ne ko daal boobu moo xam ne mooy suñu bëggam ñu jaar waaw suñu dikkee sëñ bi waaye sama la ñu fi ñëw
ñu ko na tekki te ñëw nu waxtaan laaj ko nag boo xam ne lu yoonam ñu ko dara dafa dikk rek fekk ma fi ma dikk ko ñu si rek di ko sargal maa ngi sama gana ñu ko yenn fa ñu benn ko gan goo xam ne kenn su ko gis ci ngoon ci takk sa ko mu gont di dem waaw fekk man mii am na man bi wax ma sëñ Mamadou Fall Niang man nag na ko jëloon yëpp xam nga ñu dem àndal daanaka moo tëddee waaye am àndal sax ci bari waaw ci takk sa su la ñëw moom it fanaan sëñ bi ñëw moom daal ko dal bu mel ni bu mu daloon kale waaw moom bi mu ko moom moom lu ci ko déglu waaw ci suba dañ li ngeen sama maam jooju mu dem waaye ñu daal fii xëyee nañ di jàll tàggu sëñ bi maa ngi dellu nag nekk fekk na booba yi mu gis fii moom la xalaat moom lay waxee bu demee bu mu demee nag fekk na sama loolu bi amoon na ak tampon bu mu def ci leetaram mu yàqu woon ñu yóbbu ko ndax di ko defal rek waaw maa wax na bu dikk foofee ñu ko defaree seen tampon yu bëri ne fa waaw bii ana ko moom bii waaye ana ko moom bii waa ngi ci bopp sama loolu bi sama loolu bi yow na ko defal rek mais ko ma gis waaye ndax pare na mu ne ko pare na da koy kayit yu bëri fab ko def ko nii teg ko ci kayit waaw sànni si kayit rek mais ñam ci soxla ñu dem la ci sax ba yóbbuwaale dañ ko yóbbu ba gis ko suba sax dal bind dem leetar daal di wax ni man Samba Laobé ci kayit wala ko bind man Samba Laobé maag sëñ Bamba yow borom Ndar defaroon ñu ñëw ci yow sama mag waxoon na loolu mel nii waaye fekk ne moom boobu dafa ko daw mu dara woo di la dikkal ba nga ko waxee ne ko di sangam dara ñu def nangam ci jàkka yi jam ja fekk na mat na ab biir bu sori dal defaru dal di rëy nagam daal koy seet ay seet di warlu ay bagaay yu jeex ne ak sànqal sakk yenn seet yi daal di koy dem rek bis bu nga xam ne moo wax ngoom la nekk bu ñu ko boo dikkee naa la nangam wax ji ñàng bis boobu fekk na def na ba jekk kon la dem xëy rek ndax di dikk ñu xam ak fekk mu ngi yaan ci guddi ga dem fekk ko fa léeg-léeg Samba Laobé ki ne ko ak bu réer bu dañu dem ñu ànd jox yëpp daw ñu ne ko man Samba Laobé man du ma ko wax man li ñu la wax moom mooy dikk maag sëñ Bamba na ñëw ci yow kéem nga woon man nag moom ñëw waaw du bind lii ak signé def ko ci amulong xam nga tampon baa ngi ci Samba Laobé ci suuf bu ñu andee kuréel ba fekk leetar boobu rek bon nga gis ko dama xam ko daal ñu woo waaye ñu ne woo ma Abdou ñu ko yi sa yaa ko war a jàng ko te su ma ko bindul su jaar fu mu jaaroon rek ne ko yow borom Ndar man Samba Laobé maag sëñ Bamba ak njëriñ yëpp defaral di ko sa kaw loo ci xam na xam ni leen li laa ci xam jàpp ko rek ñu gis ko ñu ànd ak ñoom gis ko ba jeewal ñu bàyyi ko ñu yëpp ànd ak benn sàngal na sol ñu ñëwal kon nag moom sama kanam naa fanaan li suuf baax na sax ñu fanaan si bëgg a jiw Thierno la sëñ bi waa ji moo ñëw ci moo ci dégg si na ñu ko waxu dikk ñu ko dañu wax dañu lay woloo de comme gëmuñu ko ñu ko ayca daal di defar ci bëccëg boobee ci bu bàjj moom dafa ne dañuy wax yëpp maa ngi taxaw nag ko def jant ba sox ci àjjuma ji ci suba sax ñu daal wax li sew ñu wax sax la leen teel suñ bi génn ci jàkka ja taxal nañ ko suñu war ba noppi ñu woo ma sëñ Moustapha ñu ñaar boo noo fa nekk ci gone te ko ci pénc ma am na ko sa garab boo xam ne sax garab la bu gudd
dañ ko war léegi. waaw wan nañ ñu ko. foofu ngeen taxawal boobu. waaw fa taxaw sa foofu. waaw ci la ñu war dañoo war a ñëw jotam. waaw. ñaan ci ñaari bët. waaw. ñu dénk leen yàlla maa ngi dem. foofu nag foofu ñu bàyyi koon boobu nag. waaw fekk ñu foofu. waaw kër boobu nekk. waaw. léegi jàngo yi nga xam ne man boo nekkoon fa. waaw. te jërëjëf mu daa yeesal noonu. waaw. bëgg nga xam ne fa nekk kon. da nga ko def. waaw. ci dugal ko. waaw ak yaatal ko ak yóol ko. waaw ma defal ko ko. واتبع ما يوحي إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. Vous pouvez maintenant, Monsieur Colomès, le calife a fini la lecture de quelques versets du Coran. Il est maintenant à votre entière disposition pour répondre à toutes les questions que vous voudrez bien lui poser. On dit au Sénégal que le calife des Mourides est le supporter numéro 1 du président Senghor. Or, c'est étrange, un calife musulman, supporter d'un président catholique. Pour le calife, la politique ne se mêle pas à la religion. Il est musulman, il est le chef de la plus grande confrérie religieuse en Afrique noire, musulmane comme vous dites, et le président Senghor, évidemment, est catholique. Mais le calife ne s'intéresse pas au président Senghor parce qu'il est catholique, il s'intéresse à lui surtout parce qu'il pense que dans le domaine de la conduite des affaires du pays, le président Senghor est le plus apte, le plus capable. Et pour le calife, les intérêts supérieurs du Sénégal sont au-dessus de toute considération. Évidemment, nous n'allons pas demander au président Senghor de diriger les affaires spirituelles des musulmans. Ce qu'on demande au président Senghor, ce n'est pas sa religion, c'est de conduire le Sénégal sur la voie du progrès, de la paix et de la liberté. Et surtout, tout cela dans le respect des valeurs traditionnelles et spirituelles. Les allocutions devaient être prononcées par le chef de l'État, le secrétaire du calife et par le premier ministre de la Nigeria, avant que celui-ci ne se rende à la mosquée de Touba pour prendre part à la prière. Le soir, dans le salon du palais de justice, un grand dîner est offert par le grand marabout El Hadj Thierno Seydou Nourou Tall, dîner en l'honneur du Sardonneau de Sakoto et qui clôturait la visite d'un hôte illustre qui est, selon le mot du président de la République, un parent et un ami. En procédant à la décoration des deux grands marabouts, Modou Ababala Mbaké et Cheikh Ababala Mbaké, le président Léopold Sédar Senghor a tenu à cette occasion à assurer les représentants du culte du soutien de l'État. Il les a encouragés à poursuivre leurs efforts en vue de l'élévation du niveau de conscience des populations et à continuer leurs tâches afin de renforcer les liens de solidarité nationale. Après avoir été félicité par les nombreuses personnalités présentes, vous me reconnaissez le président du Conseil économique et social, les dignitaires ont reçu les parchemins qui témoignent de leur nouvelle promotion. La cérémonie officielle Magal de Touba, où les plus hautes personnalités du Sénégal viennent se joindre au milieu fidèle autour du calife El Hadj Family Mbaké, s'est déroulée en présence du président Senghor. Après M. Dramé, secrétaire particulier du calife des Mourides, le chef de l'État devait dire que par ce pèlerinage placé sous le signe du travail, Amadou Bamba est plus vivant que jamais au moment où s'élabore le second plan quadriennal de développement. On assisté aux cérémonies marquant la fin du Magal de Touba. Le chef de l'État s'était fait représenter par le ministre de l'Intérieur, M. Amadou Sissé. Au cours de son sermon, le calife général des Mourides, après avoir rappelé l'origine de Touba, avait rendu hommage à la sollicitude particulière du président Senghor à l'égard de l'islam.
chaque année, s'est déroulé le Grand Magal de Touba pour rendre hommage à la mémoire de Cheikh Amadou Bamba, père spirituel des Mourides et grande figure du Sénégal. Malgré la chaleur et la sécheresse de cette région du Baol oriental, des milliers de talibés mourides ont effectué le pèlerinage de la ville sainte pour se recueillir devant le tombeau du fondateur de la confrérie, dont la parole, elle, reste bien vivante. Le Sénégal est en deuil. El Hadj Falilou Mbacké, calife général des Mourides, nous a quittés après une courte maladie, plongeant dans la consternation la communauté mouride, dont des milliers de représentants sont venus immédiatement se recueillir et prier au chevet de leur chef vénéré. Fils cadet du fondateur de la confrérie, il avait succédé en 1945 à son frère Serigne Mamadou Moustapha Mbacké. Une amitié de plus de 20 ans le liait au président Senghor, qu'il considérait comme son propre fils. Il y a 5 ans, il présidait dans sa compagnie l'inauguration de la grande mosquée de Touba. L'année suivante, le chef de l'État était encore aux côtés du calife général des Mourides pour le Grand Magal de Touba, un pèlerinage placé cette année-là sous le signe du travail. En dépit de ses 81 ans, El Hadj Falilou Mbacké avait tenu à assister cette année encore au Grand Magal. Sa prodigieuse culture, sa forte personnalité, sa vie exemplaire, faite de sagesse et de labeur, avait contribué à donner au mouridisme une vitalité exceptionnelle. Dès qu'a été connue la tragique nouvelle, le 4e calife de la confrérie, Serigne Abdoullah Lahad Mbacké, frère cadet du disparu, a reçu en la maison mortuaire les amis et les fidèles, en compagnie du fils aîné du défunt, auxquels ont été présentées les condoléances. Monseigneur Thiandoum, archevêque de Dakar, qu'accompagnait Monseigneur Dione, a exprimé à la famille du regretté calife les sentiments de profonde affliction des catholiques sénégalais. Le gouverneur du Sénégal oriental et de très nombreuses personnalités devaient se succéder sans interruption au domicile du défunt, tandis que depuis la France, le président Senghor adressait à la famille et aux disciples du disparu un télégramme exprimant son infinie tristesse et sa douloureuse sympathie. De leur côté, les membres du gouvernement sont également venus apporter l'hommage officiel de la nation. El Hadj Falilou Mbacké n'est plus, mais son souvenir demeure. Son œuvre aussi, dont le président Senghor avait dit, la religion bien comprise, intégrée dans la culture nationale, est un des plus grands facteurs de développement. Une délégation gouvernementale conduite par M. Magasso, président des conseils économiques et sociaux, accompagné du ministre de la Justice, M. Kédorsal, et du gouverneur de la région, M. Aligo, a été reçue par le calife général de Mouride, Abdoul Akat Mbacké. Cette délégation devait remettre au calife un message de sympathie du chef de l'État. Son allocution, M. Magasso a mis l'accent sur l'œuvre accomplie par le chef religieux et sur les vertus du mouridisme qui cadrent aussi bien avec les objectifs du pays. De son côté, le calife général de Mouride a exhorté les fidèles au travail et souhaité au gouvernement de réussir pleinement dans son œuvre de construction nationale. Les environs de Diourbel, le chef de l'État a gagné pour rendre une visite de courtoisie au calife général des Mourides et au chef religieux Serigne Cheikh Mbacké. Du gouverneur de la région de Diourbel, M. Abdourahmane Dia, secrétaire d'État auprès du Premier ministre chargé de la protection de la nature, a visité à Touba-Belém les 600 hectares de la grande exploitation du calife général des Mourides, Serigne Abdoul Lahad Mbacké. Ici, à 22 km de Touba, dans les terres neuves du nord du département de Mbacké, une centaine de personnes cultivent le mil, le manioc et l'arachide. Fait particulier, ces agriculteurs sont tous des talibés, c'est-à-dire des élèves du calife. La moitié de la journée est consacrée pour eux au travail des champs, l'autre aux études coraniques. Comme le calife applique sur ces terres les méthodes de culture les plus modernes, ces élèves, lorsqu'ils retournent au village à la fin de leurs études, se trouvent parfaitement armés sur le plan spirituel et religieux, comme sur le plan technique. Ils deviennent ainsi tout à la fois des propagateurs de la foi coranique et des pionniers de l'agriculture moderne.
eux aussi, dans la modernisation de leurs exploitations. Quant aux paysans du voisinage, ils sont peu à peu amenés à s'inspirer à leur tour de l'enseignement reçu par les talibés. En là-bas, on célébrait ensemble dans la ferveur et l'exaltation la fête du Grand Magal. Chaque année, ce vaste rassemblement religieux commémore l'un des événements les plus célèbres de la vie de Cheikh Ahmadou Bamba, fondateur du mouridisme, son retour d'exil. Touba était encore brouillante de talibés venus accueillir la venue de M. Abdou Diouf, notre Premier ministre, qui accompagnait plusieurs membres du gouvernement, les ministres Magato, Jean Collin, Babacar Ba, Daoud Asso et Ousmane Camara. Salué à la porte de la concession du calife par Serigne Moustapha Bassirou Mbacké, le Premier ministre et sa suite sont allés rejoindre le calife général des Mourides, Serigne Abdoul Ahad Mbacké. M. Abdou Diouf a demandé aussi à Serigne Abdoul Ahad Mbacké de prier pour la paix et la prospérité du Sénégal. Le calife a remercié le gouvernement et le chef de l'État pour l'assistance qu'ils apportent aux Mourides. Il a déclaré que les Sénégalais devaient travailler dans l'union et la fraternité selon les principes de l'islam. Après le déjeuner, le Premier ministre s'est rendu chez Serigne Cheikh Mbacké, auquel il a transmis les saluts du président Senghor et du gouvernement. Des milliers de personnes ont atterri à Touba pour y célébrer dans un profond recueillement la fête du Grand Magal. En 3 jours, à l'occasion du Grand Magal, des dizaines de milliers de pèlerins ont afflué autour du sanctuaire des Mourides, cette grande mosquée de Touba où repose Cheikh Ahmadou Bamba, fondateur et guide spirituel de ce mouvement religieux pan-islamique. Le Premier ministre Abdou Diouf s'était rendu à Touba, à ce pèlerinage annuel, pour apporter le salut du chef de l'État au calife Serigne des Mourides, El Hadji Abdoul Akaf Mbacké. À cette occasion, M. Abdou Diouf s'est attaché à rappeler les mesures prises par le gouvernement en faveur du monde rural et particulièrement la décision d'éponger la dette de 2 milliards de francs des paysans sénégalais. Il souligna aussi le concours précieux que les Mourides ont apporté à la politique du président Senghor. Dans sa réponse, le calife a remercié le Premier ministre d'être venu à Touba et a promis d'inciter les paysans à s'acquitter désormais de leurs dettes. xam ne bu di la tabax liggéey boobu yi wax nañ ci nag ay deret yu baax a baax yoon bi incha allah fa yool ak yu baax a baax daal ba gën sax ci nekk ku ci farlu say mbir doy feeñ xaw ku ci gën yëf yaay gën a jëm kanam yaay dara ya ku ci des gannaaw koy des rek. وتقنا شر النصارى واليهود وشر ابليس bis boobu nag doonoon na bis bu mag bisu mbégte jullit ñëpp rawatina ñi yaakaar Serigne Touba ngir xam gu ñu xam ne jumaa ji moo gënoon di bëggu Serigne Touba lu mu doon moom la mës di bëgg moom la mës di digle ba mu am looloo waral fu ci ne ci goxi àddina si mbooloo mi bàyyi ko na fa ngir teewe si bis boobu. am na nag kàddu yi Serigne Fallou waxoon jëme ko ci jumaa ji muy kàddu yoo xam ne yu mat a fàttaliku la. sëñ bi ci boppam sax li tax mu wax loolu yi wax na ci la ñam ne guddi ga nga xam ne suñu borom da ko jox jumaa ji waxtu woowa mu ngi si géej gi booba
tukki moom tukki woon malaaka yi dikkal nañu ko foofee ne ko dana bëgg de nga dimbale nu liggéey la liggéey boobu defal la kon ci barab bu la soob ci réew yëpp foo ko bëggee rek boo bëggee sax defal la fa taw koo xam ne dañ koy wul suma def ko xaalis lépp yi nii yëpp malaaka yi ñoo ko wax mu leen daal def ñu doyen sëkk rek ndax dama am njaboot ak waa kër ak taalibe yoo xam ne maa bëgg ñëpp yëriñu ci te waxtu woowu itam jinne dikk na ñëw sàkku loolu yi malaaka doon sàkku mu wax leen li ñu la waxoon rek ne daal maa bëgg ñëpp yëriñu ci. Sëriñ Fallou dafa wax ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ne guddi gi nga xam ne sunu borom daf koo jox jumaa ji waxtu woowu mi ngi ci géej gi malayka yi dikkal nañu ko foofee ne ko dañoo bëgg léegi nga dimbali nu liggéeyal la liggéey boobu defal la ko ci barab bu la sot ci réew yépp foo ko bëggee rek boo bëggee sax nu defal la ko tabax boo xam ne dana koy def wurus mbaa nu def ko xaalis lépp malayka yi ñoo ko wax mu ne leen daal doy na sëkk rek